jëfandikoo da ca def kon naka sudul noone Farba Ngom nag bañ ko laajee day ci tudd bi nga xam ne kon tudd nañ ko ca communiqué ba waaw moom meeru Agnam député nee na ba fii nii musuñu maa convoqué boobu benn ñaar juridiction boobee musuma déglu te ba fii may wax ak yéen jotuma convocation yëgaluñ ma tamit lenn luy xeetoog wàllum procédure googee le point actuné en tout cas lu ca mën a xew daal waaw le parquet financier entre en action mbir ma juggu na de la remplacer créé bi daal boo leen bëggee dégg dëgg liggéeyam daal dinay tàmbali laa la wax waaw waa douane ba day ñoom moom mañ tàmbalee seen liggéey yàgg na le verdict news de douane bi daal ay tappale yoo xam ni kon moom la fi ay doomu aadama nekkee woon waaw jàpp suñu wàllum impôt bi lée di ko jam paaka di ko jamuk fetel maanaam ay assassin de notre fiscalité la ilaha illallah waa lii lu mu te gis nga gars yi daal exonération yee yeneen xeetu kon impôt yooyee yëpp gars yi dañ koy jam wiiri laa la wax waaw te nag maanaam ñu ngi cay tudd ay punkal yoo xam ni kon ci nguur gi la ñu ne di ay autorité étatique booy benn ñaar di ay kilifa diine ñett di ay homme d'affaires ñeent di ay haut gradé de la douane sénégalaise waaw tappale gu rëy sax laa la wax en tout cas Ousmane Sonko day tappalewul de déedéet fawluwul de déedéet en relief yéene kaa ne moom premier ministre bi Ousmane Sonko day waaw ma nga woon ca diwaanu Mauritanie laa la wax waaw te nag gis nga yóbbu bi nga xam ne kon yóbbu na ko fa noonee nday dikke bi nga xam ne kon ma ngay dox ci diggante Sénégal ak Gambie gii gën a dëgër organiser ay réunion ministérielle daje ak communauté sénégalaise ba ak patronat mauritanien ba dëgg la la teral quotidien te premier ministre bi day Ousmane Sonko waaw lu tolloog ñetti fanu yàlla kon dana ko def ca Mauritanie ko gee tukkib liggéey la waaw laa tefes yéene kaay ne moom Ousmane Sonko day mbooloo moo xam ne kon moom moo ko gàttandu kon ca duwaanu Mauritanie gale ëpp na dama ne la muy sénégalais muy waa Mauritanie ñëpp a génn daal di koy gàttandu laa lay wax ni lée ni ñuy gàttandoo buur dëgg la 24 heures yéene kaay ne la sabab lu ni mel nag mooy dañoo nekk ci virage économique ak sécuritaire suñu diggante ak Mauritanie googee dëgg la wàllum kaaraange ak sécurité day doomu Sénégal ya nekk ca bitim réew war nañ caa wax yëral suba teel yéene kaay nañu Moussa Ndiaye day xaritam bi lée di Ibou Cissé moo ko rey ca diwaanu Casablanca kon ca Maroc la ilaha illallah ca jamono jooje le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma ngay dox rek ca lay dëgëral kër kilifa diine yi lée ma nga woon ca kër Thierno Béchir ca diwaanu Louga fa la xamlee lu ni mel révélation yéene kaay ne ñetti weeru yàlla na ginnaaw ba fleuve Sénégal songee leen waaw askan woowee nga xam ne ñoom ñoo yeewoo ca Bakel ak lu ko war day ñi ngi ci jafe-jafe ba léegi ni lée ñi nekk ci jafe-jafe kay mooy décisionnaire yi ci wàllum njàng meeg njàngale mi lée ubbil direct news nañu cotise pa njàcc pa amul ci njàng meeg njàngale mi liggéey fayeeku rek ak yelleef tolloole amul cax yenn ci ay décisionnaires yu nekk ci système éducatif gi lée ñi ngi bëgg a dee en tout cas doomu aadama yaa ngi bëgg a dee ak dundu gu seer gi lée